ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp saa yu ne tey nag dañoo ñëw àggale suñu leçon apprendre à lire et à écrire jàng lire ak bind. tey nag ñu indil leen beneen lettre bu bees comme vidéo yi passé woon. tey lettre bi ñu leen indil mooy la lettre M ba léegi ñu koy wax M. M nag ci consonne la bokkul ci voyelle yi. dañuy jël la lettre M ñu boole ko ak ay voyelle ngir mën cee am syllabe loolu mooy tax lettre bi may jëriñ. ñu commencé boole bi M A M A mu jox la ma M O M O mu jox la moo M I M I M I dangay am mii M E M E dangay amaat M E dangay amaat M M U M U M U nga am mu M U mu kon lii moo nekkoon boole bi ñu baamtuwaat ko ma a ma ma o moo ma i mi ma e ma ma u mi lii moo nekkoon boole bi. léegi dañuy ñëw lire deux mots ngir ngeen gën a mën a comprendre. a da a daa ma a ma a da ma boo ko boole muy aadama. aadama mooy moo bu njëkk bi. ñu jàll ci deuxième mot bi daa ma daa ma boo ko boole muy daam daa ma boo ko boole muy daam doo wax daama. bu mujjee doo ko liiraale doo wax daama danga naan daam rek. pour tester li ngeen jàng dañoo bëggoon ngeen bindal ñu ci commentaire yi Mamadou ñu xool ba xam ndax yéen ngi mokkal leçon yi. kon vidéo bi tey fi lañ ko yemale da leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi te ngeen like partager ba beneen.